Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Ñu ngi leen di nuyu bi ñu tàmbalee ko ci Maodo Darou Salaam. Dara ci Alaaji Mamadou Mahi nga xam ne moo toog nii di Seydou Bassir ànd ak ay rakkam mu di leen sargal bi sargalaale suñu kilifa dafa nekk ci de baluwaaq ci kàddu yi comme ni ko Serigne Omar ñuy waxee Alxuraan moo ko waxoon démb la tarfon asbaatakum waaw ba sax nag bu gisee ma wax loolu taalibe comme ni ko sëñ Omar waxee taalibe ca roon sëriñ ba ñu ngi mel ni kii ab jullit bu nekk ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tere woon bu mu yëkkati baatam noonu la mel taalibe bu nekkee ca roon sëriñam ñu tere woon saaba yi bu ñu yëkkati seen kàddu ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu it nañu tere taalibe yi ñu yëkkati seen kàddu ci kanam seen sëriñ ndax seen sëriñ moo di seen ab yonent mun na ko sëñ Omar waxee noonu la demee ñu ngi ciy jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanam ñi nga xam ne ñoo nekk suñuy sëriñ ndax dañu wax ne doomi sa sëriñ moo di sa sëriñ kon léegi suñu sëriñ moo toog nii muy kan Seydou Bassir di ko dalee ci képp ku bay ko Daaru Salaam rek ñu ngi laa xool bëtu Seydou Bassir yaa toog gannaaw bu loolu wéyee soo gisee ma wax sañu Omar ne ko wala kalimatayni doon di ko ñaari baat yaakaar naa nit ñi gis nañ dégg nañ ci kàddu yi déggin yoo xam ne dana am ñum jëriñ ëllëg loolu laa ci bëgg ndax kàddu yi mu wax fii kàddu yare la kàddu yarute la kàddu la yoo xam ne yii ku dem ba sa lal nga gees ko seetaat ko soo déggoon ne boo ko jëfandikoo bu ëllëgee dana la amal njëriñ ni mu ko amalee njëriñ moom mi déggoon loolu laa xamoon ci moom ba tax ma ne ko doo mën a ñàkk wax foog nga wax ay baat ndax moom xam naa digganteem ak Abdou mu royaatee ci Alaaji Ilimaan bi mu ñekkoon ci ronam ndax Abdou bi mu xoolee Omar da gis ni mel ci Alaaji Ilimaan Sekk tax na wàcce woon na Alaaji Ilimaan Sekk ci tool boo xam ne bii de moom la Alaaji Omar nii di bay te loolu dimbaloon na Alaaji Ilimaan ndax ni konoon foog mu jéego li jëndi diirëb li nga xam ne Alaaji Omar bii mi ngi fii Sëriñ Ilimaan ma sa sonn ci fu muy war a bay te boo mbay am na solo ba tey Abdou Fatou moo ko gàddu woon ci wàllu tool ba xam ne du ko seetaane kenn du ko xaaraane kenn te du ñëwee kenn ci lenn ci wàllu nawet kon buñ toogee fii fokk buy ñaari baati xam naa ne dana ko wax te danañu jëriñ baat yooyu la Abdou Fatou ci boppam daluwaay Alaaji Omar mii la woon ndax su fekkee nekkuñ ci jamono la day alxames bu jot Alaaji Omar fii laa yand ci néegam ñu di waxtaan kon bu ñëwee waxtaanee Abdou Fatou gàcc ngalaama Seydou Bassir xam na ko ndax ba Moustapha waa ko dem ba ci ronam nekk sama baay de dañ ko bëggoon a jàngali kaamil defal ko ñaan mu ne ko soo fi bayee ko na nga ko yëgal sa baay Alaaji Bassir Seck ak sa baay Alaaji Omar Diop am na lu waral lool Seydou Bassir xam na diir bi yëpp yàlla def na suñ saayir ñun ñëpp ak suñ baati ñëpp Seydou Bassir moom xam ne moo tax mu wax loolu Moustapha mi nga xam ne moom xëy na xam na ci dara waaye mu gën koo xamal gën koy soññ
moo tax sëñ Omar ci suba teel la ñëw suma kër de boori 10 heures lañ àndal di ñëw fii Alaaji Omar moo doon Abdou Fatou man nag booba gone laa sax ca Alaaji Omar nii waaye maa doon seen njàkk kon suñ ma tàllalee mi korom na waxal te waxuma kon tooñ na ndax Abdou dafa nekk ku xam ne kii te jamono jooje de ni do woon na ne rek moom ab taalibe la rek waa taalibe ga nekk moom dafa am lu mu doon wut mooy lii tey nit ki balaa nga koo xeeb rek dangaa muñ ba lam liggéeyoon ba jàll nga doog a xam nag bu boobaa ku jar xeeb la wala déet tey ci tey kenn xam ne ne Abdou am na lu mu liggéeyoon dox na naa yu tàng ba tey waaye booba yëpp dafa am lu ko jaraloon lu demee nii ci la bokk waaw nit ak lislaam ku nekk bëgg na lii ci gannaawam muy sa njaboot di la ñaanal ak ña nga xamante woon ak taalibe yi mboolem jullit di la ñaanal loolu bëggoon moom la doon liggéey ndax téere yi may la leen limal li ko dalee ci dax dari osman bi yëtu mursid dégg nga dem ci buqiyat mustafid mu nga dem ci kii lawatu kusel nga dem ci risala dem ci lawal jàng xutba borom Daaru Salaam bi jàng xutba Asmaalik Si bi jàng Nuurul Anwaar bu Seydi Habibu Sall yëpp jàng na ko bind par bind ci fu ci nekk ay jéegoom lay dox te nañu tàng lay dox mu jàll ci loolu dem ci xilaasu saab ab di jàngoon na noonu ya dem na ba am ne ni yaaraaj Mouri Sarr mi doon imam bi xam na ne kii di alimun alaman nit di jàkk di jox Abdou bu liggéeyee ci tool baayam bu ñu ne 11h jot na mu wàcce ci wàllu noor bu wàccee du añee këram mu nga añee ci kër Alaaji Limaan Seck fa laa jël dar suñ toog fa ba 3h mu dara wàññee ko jëf kulli yow mi te booba dox bi ni mel léegi mel ko woon lim daan tukki bëriwu doon soxla yi bëriwuñu woon du tar di bind ba jàng li nga xam ne moom la jàng lawal kii nga xam ne biñ ci bind ñaari xat nga xam ne benn xat doy na ci loo bëri xel benn xat doy na wala ñaari xat jàng na ñetti téeméeri xat yi ak juróom-ñaar fukki xat yi ak juróom-ñaar te lim teg ci ñeenti téeméeri xat yi bëriwut te loolu yëpp da koy jéego fii ak kër Alaaji Limaan kon bëri na ku sàkku xam-xam te soo nee woon ni Abdou ndax nekk ci daara ji boo dogoy juróomi jéego dem ci si ndaara mu jàngal la ko sax yomb na waaye nekk Kër Mandiaye dox par bët bu 7 kilomètres ak genn wàll naañ nga koo dox naañ ngay wàññeeku te boo dikkee doo nelaw guddi ndax da nga ko jàng bu boo dikkee su dee mursid da koy tëri kii nga xam ne kii mooy téere bii nga xam ne bii Mor a téere borom Daaru Salaam bii nga xam ne mooy Amadou bi Abdou daf ko daan tëri la tax mu noon ma téere bii moom dama ko jàng ba mokkal ko bëgg tarixatu Seex Tijaan yi bii nga xam ne bii ci la borom Daaru Salaam la ko boppam loolu moo taxoon mu jàng ko ba mu ëpp rëpp mu dafa tay kon Abdou nit ku baax la woon koo xam ne mbiram yëpp nee ko de wax jaamukati yàlla la woon bu bëggoon yàlla la bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg nit ñoo baax ñi tax ba kañte ne nit ñoo baax ñi yàlla boole ko Omar Jëfu bi boole ko Alaaji Limaan Seck boole ko borom Daaru Salaam waaye boole ko Seydi Basiir Abdou am na benn gàmmu boo xam ne bi mu indoo ci liggéey bi ba ngoon dafa feebar boobu mu ngi ci néegi ñax bi foofu ci kër bi nga xamee ne sëñ bi mën a tura dellu ca place ba ndax sonn na mi ngi feebar Abdou Fatou képp moo fa toogoon ak moom Abdou dem na ba ne sëñ bi su fekkee nga xam ne yàlla fa nar a jël sa bakkan bi waaye maa ngi ñaan yàlla ci yàlla su ma bakkan bi mu wutul sa bakkan nga dund ba ca kanam Abdou Fatou wax na loolu sëñ bi da di xamal aj moom da ci ndaw kon kooku nee ko la jot ci bëgg mën a romb loolu yéen woon na fanam wi daal su fekkee Basiru fa nar a gàtt fii
moom daal fanam mi su fekkee dañ ne ñu topp sëñ Basiir moom mu continuer moom mu des Abdou jaar na fii ak Alaaji Basiir Ndaw Abdou nekkoon na ko xam ne kii man de am na lu ma ko yéene woon waaye yàlla defeewul noonu ndax ba maa aji Makka maa ngi ci mbokk maa ngi ci doomi baay maa ngi ci xarit maa ngi ci dëkkandoor waaye Abdou Fatou mi nekk Kër Mandiaye moom laa woo ba mu dikk ma wan ko ne ko waxandi wii kaay ma wan mu dikk ma ne ko ku aji Makka da ngay battale xamoo da nga ñëw wala doo ñëw téere yii ma def nii nen nangami rang yi sama baay ren moom nangami rang yi maa leen moom su fekkee faa des boo dikkee nga wane booba maa ngi ko yéene woon moom ci boppam bu fekkee faa des moom ma des fii waaye yàlla moo dogal lim dogale kon bëggante man da romb loolu toolaante man da romb loolu waaye loolu yëpp Abdou moo ko ji Abdou moo ko bàyyi Faatu Makka bi nga xam ne moom laa am pour dem aji Makka sama baay mottali ma ko Abdou Fatou ma dogal tool bu waa bayaw ma ko jox jatti sama baay nga yoroon ay jatti Abdou Fatou nekkoon na ko xam ne fii ci Kër Mandiaye amul kenn koo xam ne bañaloon na la lenn de képp koo xam ne am nga soxla boo ne gune it Abdou nangu na nga yóbbu ko ndax loolu mooy li nga xam ne lii ne mooy nit yàlla yi seen li ñu xamee seen borom yi ci suufeel seen bopp ba mën a jot lañ bëgg loolu Abdou ci la nekkoon kon Alaaji Mamadou Mahi Abdou mii li ñu waroon a wax ci moom wala li ñu bëgg a wax ci moom du xaj ci tànk bi du xaj ci jamono ji xanaa danañ gàttal nag waaye nga xam ne lu ci xam ne lii nen waxuñ ko it xam nañ ko waaye da ci ngaraama lii cant gu mat sëkk la liggéey la boo xam ne moo ko liggéey démb yàlla feeñal ko ni ci tey jii te xam nañ ne itam xaritoo nit ñoo baax ñi ci boppam koo xam ne xam nga xàmmee nga xam nga ne mooy ne bu nit yàlla waaye xaritoo ñenn ñi nga xam ne ñoo sant Njaay itam su fekkee nga xam ne ñooñu nga xaritee mooy wàcce nit ba wàcce ci daara ci suuf Abdou nag képp ko baax xaritoo naa Abdou xaritoo na la xaritoo nag ku mat a xarit soo muy kan Seydou Basiir mu lonk ko ci ki nga xam ne mooy bàyyam bi nga xam ne mooy nekk daj dëpp bi te itam tabaar fakal la ñun ñëpp war nañu sant muy fan rawatina Kër Mandiaye ak waa Kër Alaaji Limaan Seck ndax Seydou Basiir sëñ bi moo ñu waxoon ca keroog bañ ko liggéeyee ba wàcc fukki nit ak juróom-ñaar lañ xoon mooy toolam bi ci yoon fii ci buntu bi ca dëj mooy premier liggéey bu ñu ko ñëw moo fi njëkk a liggéey ñun waa ñaari dëkk yi ba liggéey bu wàcc ànd ak moom dem ci sëñ kon ñu su ngeen àndee ak moom du ngeen rëcc àndee leen ak kili bu ngeen àndee ak moom de du ngeen rëcc tam yow lam ñu waxoon di ënd fukki nit ak juróom-ñaar la ñoon atam la yaawaa kër yi yaay yi daal di génn muy Abdou Salaam bindoon booba ñu ngi koy séddale kere Seydou ba ci fukki yaawaa kër ak juróom-ñaar moom la yëkkati jox ñun ñu àndoon kenn ku ne am yaawaa borom Daaru Salaam yëkkati yaawaa kër yóbbante góor bi Alaaji Limaan yëkkati yaawaa kër jox ma Sëriñ Muntaxa yëkkati yaawaa kër jox ma kerek la ñu wax ne faslante leen ak kii bañ demee ba ca ngatam gerte ma ñu deel dem gasali amma buñ demee noonu nag loolu mooy sababu tool bii nii ci ndeme du bëri xamuñ ne loolu waaye liggéey booba moo sababu tool bi ci ndeme ci tool boobale bi nga xamee ne commencé nañ ko buñ ba boobale buñ boo xamaa ne am nañ fukki kilo buñ ko toggee xaañ ko du jeex kon xaañ ko du jeex waaye Seydou Basiir dafa bëgg jullit yi jëriñu bàyyi nañ ci tool boo xam ne bii manqué na njëkki mbaam taxul mu bàyyi de te lam te feere kenn xamul noonu tool pour ñun ñi jëriñu moom la wax borom Daaru Salaam moo daan wax te jamono bàyyi fa ñu daan yebal ca toolam ñu ne bàyyi ci toolam Sadio ba ci yoonu Nioro boo bàyyee loo toll ne fii rek bâtiment bi da nga dagg waaye bañ wàccee ñu ngi wàccee ci gannaaw kër gi ci Sadio sëriñ bi keroog nee na bu ngeen demee wax leen seen kilifa yi ne leen nañ bàyyi bambara yi la yéen a ngi dem xebal bambara yi la seen ñàkk mi maatam nañ ko penk lañ ko yóbbu nañ ma xebalee seen doom yi ma defar leen loolu nag ku ko dégg ci ki nga xam ne mooy Alaaji Umar Ndaw nga gis ni mu demee su la Seydou Basiir wàccee ci tool nga xam ne kii waaroo bàyyam doon bàyyi moom laay bay waaye ci fan laa teewoon ay lanko bi lu mu bëgg a faj ko loolu mooy sabal mooy wuti tool ngir dimbale doomu aadama yi xettali doomu aadama yi moo waral tool bii moo waral tool yii gis naa ne amoon na ñaari bambara benn bambara ba pour mu nangoo liggéey waaye benn ba moom taxutoon mu nangoo liggéey
buñ naan dem bàyyi fa ñu daan booleeg moom ñu ne ko Omar muy penku de bambara waaye Omar moomu ba nay bu wàccee karaama feeñ na ci moom ci li sëñ bi wax ndax bi nga xamee ne bàcc na ba jaay gerteem ba téye xaalisam ne fa ñibbi ba mu demee ba Kaolack dugg ci autorail bi dégg nga loo ba dara tarxees autorail bi dagg loo càmmoñ ba ñu delloo ji ko Dakar ragal ko bëgg ay millions lañ ko fay mu ñibbi tam boobu la doon man di gëmmuñ daanu naam refatu la ta a kasaani ka nag xala xel mooy raw ndax sëñ bi waxoon na ne tey da ko bayal suba ngoon kenn mënu ko koor ko tam koor ak gàtt kon nag kooku nga xam ne daloon na ci tool borom Daaru Salaam raw na ba faw kon su may bokk ma xamal leen ne Abdou Fatou mii ëpp na ko laa wax gannaawam nag ci la ko nit ñi da xam su ma ñi ma woon a wax ne waliyu laay la danaa wax ne waliyu laay la ndax kim toppoon mën naa pare ku ne mën naa teg ku ne ba nga nekk waliyu laay te xam naa ne Alaaji Ndaw gërëm na ko Alaaji Basiru Ndaw gërëm na ko moom Alaaji Limaan gërëm na ko Omar Débu ñuy gërëm na ko te kon mën naa nekk na waliyu laay man de jéy naa ko fa ca kanam yàlla xam naa ne martaba bu nit daxam ba tax ñu def la waliyu laay Abdou Fatou mii lamba yoon na ko ci wàllu xoyof ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu jàng ci wàllu toroxlu ci wàllu topp te ku bëggoon Alaaji Basiru Ndaw la ndax bëgg gi mooy waxtu wuy wàccaat ci tool yi dégg ngeen nam daan wax na ñaanal sëñ mi mu gudd fa nangam loolu moom kàddu ku ko waxaate Abdou Fatou nga tere man sanna sunnatan hasanatan fala ajra wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati boo xasee tëral benn yoon ni yoon woo de képp ku ci jaar ci wala ku ko fay rek yow ma defoon loolu am nga ci yoon te Abdou Fatou moo tàmm dewoon loolu Abdou Fatou daan doxee fii dem jaari jëli xañ bi nga xam ne moom la bokkaat tuuti daan jox di ko fanaan ak moom xëy doxa moom dem deneen di togg ko xañ mbooloo mu yëpp danañ loolu teyaa moom kenn mënu ko fay te sëñ bi moo waxoon ne am lab daal ku ko jàlla bi dal yow nag te yaam doo gis fu ñu tuddee sax ko texe xañ yow da ngay texe te Alaaji Baabu Sakho am na lu mu jënd ci loolu te booba nee na sëriñ bi boobu gune la te Abdou Fatou romb na jàllal bi dal romb na lu nekk ci Seydi Basiir kon bu ma neexee ma ne Abdou Fatou waliyu laay daw waliyu jombut ko nag liggéeyal na koo xam ne kii mën naa pale waliyu ni nit ñi ni gars yi def palee nit kii ñu def ko ministère kii ñu def ko nangam maa xam moom a sëriñ maa gën a jar te bëggee na ko te xooloon na ko te man yaakaar naa ne ñu ngi bokk ci nit yàlla te lii feeñal na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN Sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey